dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي يكتي سنو كادو نيو ak ziar diko jëme ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam man ko liggéey te nu ànd ko ak moom di yëkkati sunu ziar di ko jëme ci borom barab bi la kilifa gi nga xam ne moo tax barab bi am ñu di ko teg ci loxol sëriñ Murtada moom Cheikh Saalih ak sëriñ Abdul Qadir ñu àggaleel ñu ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saalih ak mboolem njabootu Cheikh Saalih di leen siyaare bu baax di siyaare sëriñ Saalih moom Cheikh Mouhamadul Murtada bi nga xam ne moom lañ fekk ci jataay bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di am mbégte mu rëy ci teew ci barab bii ngir anam yu bare bari yoo xam ne xëy na mëne su ko leeral fi may tàmbalee rek mooy fi sëriñ bi wax léegi tudd Rawdu Rayaahiin Rawdu Rayaahiin sampub Cheikh Saalih la tur wi ci boppam Cheikh Saalih moo ko joxe ndigalam moo taxawal liggéey bi mbind ma nga xam ne ca la bindoon tur woowu yi ba tey mi ngi nu denc di ko barkeeloo nett lu ñu itam xissa ba nga xam ne moo taxoon tur woowu am wax ne barab la bu sëriñ bi defoon ci njaareem yóbbu woon fa ay nit tudd ci Cheikh Mahamadul Moustapha Cheikh Mahamadul Fadil ak ñeneen wax ne daf leen a waxoon ne damay sàkku mbooloo moo xam ne wala jiw woo xam ne ëllëg buñ bëggee tilimal sama yoon bi ci wàllu xam-xam saabu laa fay sàkku boo xam ne ëllëg ku bëgg a gàkkal sama yoon bi ci wàllu xam-xam saabu boobee moo koy fóot ba mu set kon tey Rawdu Rayaahiin mën nañu wax ne Rawdu Rayaahiin bu Cheikh Saalih Mbacké la kon ni mu yilife barab bii noonu la yilife mbooloo mi kon ñu ngi am mbégte lool ci jottali cant googu ak ziar boobu ak ñaan boobu jëmee ko ci njabootu Cheikh Saalih di am mbégte mu dee itam ci toog ci jataay bi ngir waxtaane xam-xam waxtaane jàng waxtaane yar ndax dëkk bi borom bi daf ko borom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daf ko sañcoon ngir defar nit ñi ngir yar leen ngir jàngal leen ngir tabax fi nit koo xam ne day texe àdduna texe àllaxira mu doon itam misaal moo xam ne yeneen ni dëkk yu bari daf ci soqi ko daj réew mi waaye daj àdduna bi ñaan sunu borom def ko muy dëkkub xam-xam di dëkkub jàng di dëkkub xalaat wajaxlahu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhim kon buñ toogee ci Touba toog ci dëkk barab bu tedd bi la di waxtaane xam-xam kon ñi ngi waxtaane liggéeyub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxtaan wi mën naa yaatu lool waaye mën naa gàtt bu nu joxee misaal ci Cheikh Saalih mu doy sëkk ci yar ci defar nit ci jàngale ci liggéey njabootu sëriñ bi itam kuñ ci tudd ku nekk rek mën nañ ca joxe misaal sëriñ bi wax na léegi ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon mu demoon ba mel ne lu xaw a loof mu yeesalaat ko te loolu ci njëlbeen nga la ko wax ne dama fas yéene rek leeral sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay barab yu bare bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu yar ci aw nit na ko sallallahu alayhi wa sallam indi woon saxaaba yi def topp ci téye ko taabi'i yi di topp ci sëriñ bi ba mu yegsee ci moom itam mu yar ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon fekk si ko ay bokkam mu yar leen ci ak njabootam mu yar leen ci ñoom itam ñu waraat réew mi di yaatal liggéey boobee ba mu yegsi fii tey loolee nag
ku fi mas a nekkal sëriñ bi rek ci liggéey boobee nga ne. njabootam gi nga xam ne itam jotuñu woon a toog ay toogaayam ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. yàlla dogal muy dox ba yegg si ci ni ma ko waxee léegi Cheikh Saalih ñi ko fi wóotu ba yegg si ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. ngir waxtu wu gàtt bi kon damay tënk rek joxe misaal ci liggéey bi nga xam ne moo fi nekk tey di liggéeyu Serigne Touba boo xam ne mboolem njabootu Serigne bi ci lañ nekkoon. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee wax ne moom loolu mooy liggéey bi mu bëgg a tàmbalee ab liggéeyam mooy rek li mu fekkoon waajuram ya nekkoon ci te mooy liggéeyub Serigne bi te mooy njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy lim fi fekk mu ñëw moom tàmbalee ci loolu yaatal ko ngir ñëpp mën cee jariñu. mu wax ne kon dañ taxawal daara joo xam ne dafay tàmbalee ci kiy dal baasin ba ca njobaxtan la mu dëppoo nag ak na nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare noonu la sëriñ bi doon jàngalee noonu la sëriñ bi doon defare waaye mooy li dëppoo ak li lislaam bëgg ak fi jamono toll ak li Sénégal yittewoo. loola moo tax nu séddale ko ci daaree alxuraan la tàmbalee. daaree alxuraan ku ne xam na ne sëriñ bi moom alxuraan mooy wéttalam mooy ab xaritam mooy ab soppeem mooy ab doktooram. yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi. mu ne kon dañ taxawal daare alxuraan joo xam ne ni Cheikh Saalihu doon yare Cheikhul Xadim doon ko yare Cheikh Souhaïbou doon ko yare mboolem sëriñ njabootu sëriñ bi doon ni jàngale alxuraan nañ dellu siwaat daara joojee. mu doon daara joo xam tam dafa bëgg mboolem wuuru njëkk wa ñu àndoon ak sëriñ bi seenu njaboot jiitu ca bu noppee nag ñëpp topp ca ba fépp fu mu mën a yaatu ci bokki jullit yi ndax daaray Sëriñ Tuubaa daaray lislaam la daaray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. ñu jàng alxuraan di ko mokkal di beqi di bind kaamil nañ ko daan defee ci jamono yu njëkk ya. teg ci itam njàngu majalis mi nga xam ne boroom xam-xam yi ne fi yëpp mën nañu wax ne njàng moomu lañ jàng waaye nag ñu gën koo tollooleeg fi jamono toll nga xam ne dañ koy jàng nañ ko doon jàngee jiital téere sëriñ bi jiitee téere yi nga xam ne sëriñ bi doon na digle ñu du ko jàng waaye teg ci nag xam-xam yoo xam ne jamono soxla na ko jamono laaj na ko dëppale ko ak jamono ñuy am ay diplôme nga xam ne ku ci génne da nga ci mën a jariñu man cee jariñ ñeneen. di jàng itam métier njàngum métier ndax diggante boobu gis nañ ne gone yi dañuy teel a mokkal alxuraanul karim bu ñu mokkalee alxuraan am na ci ñoo xam ne dañ daan dugg ci njàngee mi nga xam ne moo fi nekk muy njàngum école yi jàngale tubaab ay école yi jàngale arab yooyu sëñ bi wax ne kon loolu nañ ko gën a dooleel gën koo dëgëral. kon li may wax dana yomba leeral ndax Sëriñ Saalih moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi fi njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha itam xam naa ne danañu fi ñëw ku wax loolu itam da nga tudd Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma muy système yooyu fi nekkoon nga xam ne dañ doon jàng njàng bu am solo sëriñ bi ne dañ ko dooleel. buñ ko dooleelee ñi daan jàng tubaab ñu dugal ci njàngum diine moo xam ne lépp dañ koy jëlee ci njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. école arabe yi fi nekkoon te baax itam ñu dooleel ko muy jàngale lislaam di jàngale làkku arab yi nga xam ne mënuñoo taqalikook moom ngir lislaam ni ko Cheikh Saalih waxe woon waaye nag ñu dugal ci njàngum science nga xam ne ëllëg ñoom itam danañ mën a am métier ci métier yi gën a xarañ. loolu barki démb sëñ Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada am na jataay bu mu woote woon di teral ñi nga xam ne ñoo génne ci école yooyu te kawe lool ci mboolem njàng yi am ci réew mi concours yi ñu am ci ay prix yu kawe. école yi nga xam ne mooy école yi ëpp solo itam ñu def concours yi ba at mi ko war caa dugg nga xam ne kon liñ doon wax day mel ni tàmbali naa jëmm muy njàng mu am solo ñu sëñ bi dooleel leen nag nga xam ne léegi kon liñ doon wax nag day daal di dugg foofu mooy système éducatif wala manhaj tarbawi islami muridi wala manhaj tarbawi islami ni ko sëriñ bi waxee léegi boo ko waxee doy na ndax sëriñ Tuubaa léppam lislaam la. manhaj tarbawi muridi boo ko waxee mooy lislaam kon manhaj tarbawi islami muridi boobu nga xam ne sëriñ bi daf ko bëgg a def ndax li mu wax ne sunu borom defal na ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njëriñ dañ ko fay jànge képp ku bëgg a jàng da ngay mën a ñëw jàng si fa xam-xam bu am njëriñ dellu di ko joxewaat feneen bil Mustafa lii badan qudusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. baatu madrasa boobu dañ ko tekkee mooy manhaj tarbawi wala système ndax buñ ko bëggoon a tekkee benn école bu am ay mur nit ñi ñëw di fa jàng dafay xat te mbirum Sëriñ Tuubaa mooy mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbirum borom bi subhanahu wa taala kon système lay doon boo xam ne dañ koy tëral fii ci Touba gi yëpp àndandoo di ko jëfandikoo waaye kum soob nga mën koo jël yóbbu ko fu la soob nit ki di ci génne mën koo jariñoo mu mën a yaatu mën a àgg feneen loolu moo tax loolu itam ñu boole ko ci
mooy njàng yi fi nekkoon dañ koo dëgëral yaatal ko ñu am wenn njàngin nga xam ne boo école boo mën a génne ci Touba rek ak njàng moo mën a jàng ba noppee da nga mën a dem ba àgg ca li ñu tuddee université bu Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne ñëpp université la ñuy wax tam tudd ko ndax baatu université mooy fépp foo xam ne dañ fay jàngee njàng yu wuute yu bari yu am njëriñ ñun Sénégal la xëy na ñoo koy tekkee njàng mu kawe ba waaye mépp mu njàng mu am njëriñ mën nañ ko tuddee njàngum université ndax dafay dajale ay njàng yu am njëriñ rawatina nag mu doon système wala mu doon manhaj wala mu doon modèle éducatif bu Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne mooy modèle éducatif bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëkk bi yëpp day am benn njàngin nga xam ne école bu fi waaye mën a jànge boo fi jógee da nga mën a dem ci mu jàmmaa bi nii ci complexe bi waaye da nga mën a dem itam ci beneen école bu la neex waaye diplôme boo fi jëlee ci dëkk bi itam foo dem ci àdduna bi da nga ko fay mën a jëfandikoo fu ne ci àdduna bi itam nit ñi dañ fay mën a jóge nag ñëw di jàng si ci daare Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu moo tax bu ñu ne daare Cheikhuna al Khadim day daal di ëmb yooyu nga xam ne moom la ëmb yëpp nga xam ne ci biir itam dafay am ay li ñu tuddee ay institut nga xam ne moom ay jàng yu topp ci gën a suuf yu topp ci suufee lay tàmbalee jëm ca kaw loolu am na ci benn centre de formation professionnelle boo xam ne moom itam bu yaatu lay doon nga xam ne mépp métier moo xam ne nit ki daf koy soxla ñu koy jëfandikoo ci kër yi tàmbale ci wàllu courant ci wàllu li ngeen di def nii ci wàllu mbay ci wàllu mécanique ci wàllu métallique ba ci wàllu mécanique yi nga xam ne mécanique automobile ak gis nañu oto yu njëkk yi bokku ñoo oto yu yees yi dañ fay def foo xam ne dañ fay tàggat ndaw ñi nit ki mën naa mokkal alxuraan te ni ma ko waxe woon buy jàng ci daara ji ñetti at bu ko fi defee dafay mokkal alxuraan mu tegaat ci ñaari at yoo xam ne dafay jàng njàngum diine waaye di beqi di bind kaamil nga xam ne bis buy noppi ba ñu wax ne kii mokkal alxuraan dafay yóbbaale mboolem xam-xami diine yi nga xam ne mënu koo ñàkk ci dundam mboolem téere Cheikhul Khadim yi radiyallahu anhu daf koy jàng da koy mokkal mboolem xam-xami diine yi daf koy yóbbaale nga xam ne moom bu fa jógee woon ne man damaa bëgg a jàng métier rek day daal di mën a daal di dem moom dugg ci centre de formation professionnelle boobu ne man damaa bëgg a jàng wàllu nu ñuy defaree courant wala damaa bëgg nu ñuy defaree robinet wala nu ñuy defaree oto wala nu ñuy defaree menuiserie yëpp dañ koy jàng ci njàngeen bu xarañ ci diir bu gàtt itam ñooy xam nag ñaata at lañ fa bëgg a def ak ban daraja lañ bëgg a am ci xam-xam boobu yi waaye ñi nga xam ne dañoo nekk yor seen i atelier yor seen i liggéeyukaay ci dëkk bi nga xam ne dañ ko jàngoon ba mokkal ko di ci yëngu ñoom itam mën nañoo wëlbatiku ñëw ne kat dañoo bëgg a yokkaat suñu xam-xam ñu tuddee renforcement de capacité wala ci njàngukaay boobu yi ñëw di fa yokk seen xam-xam ñu ne ajjuma ji am naa ñaari waxtu wala am naa ñetti waxtu yu ma mën a ñëw yokkaat ko sama xam-xam ci jàngukaay boobee loolu itam danañ mën a ñëw di ko fa def loolu moo tax am na institut boobu waaye itam am na nag foo xam ne dañ fay jàngale ak murid ñu tudde ko jàngukaayu moom itam al muridiya al mahad al ali li tasawuf wa dirasat al muridiya nga xam ne wàllu tasawuf la ñuy jàng ak taalibe defe naa ne bu boobaa moom fii mooy doon ñi fay jàngale fii la ñuy bàyyi ko loolu moom ku koy jàngale maa ngi tudd si am di Xadi Fall di tudd suñu mbokki Baay Fall yi ndax loolu la Sëriñ Tuubaa lañ fay jàngale ak murid ak taalibe te jàpp nañ ne mooy institut bi gën a bari mbooloo ndax nit ñi bëgg nañ ko xam ñu fas yéene nag di ko fa jàngale ci anam gi nga xam ne mooy gi nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare noonu la ñu baax ñi itam doon yare am na fa itam barab boo xam ne dañ fay tàggat nit ñi ngir ëllëg mbindum sëriñ bi ni mu yaatoo te ñëpp war cee jot ñëpp war koo jariñoo ñu di leen tàggat ñoom itam ci ay làkk yoo xam ne dañ ko mën di tuxal mbindum sëriñ bi di ko yaatal ba ñëpp mën koo jariñoo am na fa itam foo xam ne dañ faa bëgg jàngale wàllum faj ndax ku ne xam ne jamono ji fi mu toll fi mu nekk nii ak tawat ji fi jóge bu yàggul wan nañu tolluwaayu jamono wan nañu xat-xati jamono ñu bëgg faa def foo xam ne dañuy tàggat nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram nga xam ne moom itam dañuy tàmbalee ci suuf di jàng di jëm ca kaw di jàng di jëm ca kaw ba ba ñu àgg ci mën a doon ay docteur mën a doon ay nit ñoo xam ne macha allah dañuy mën a jariñ dëkk bi loolu itam lu am njariñ la loo xam ne ci yoon wu njëkk wi lañ ko bëgg a tàmbali bu ñu demee ba ca kaw itam dana am nag li ñu tuddee université ci boppam nga xam ne mooy njàng mu kawe mi loolu bi ci jiitu mooy kulliyatu dirasatil islamiyya wa lughal arabiyya nga xam ne moom dañuy jàngale l'islam ci ni mu gën a yaatoo waaye nag ni ñu koy jàng ci bitim réew ba nga xam ne ñi fay jàngee danañ mën a am ay diplôme lépp lu ñu doon jàng bitim réew ñu mën koo jàng fii waaye di yóbbaale nag njàngum tasawuf nga xam ne mooy njàngalem Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu di jàngale ak murid di jàngale ak taalibe di jàngale aaday réew mi di jàngale borom xam-xam yi nekkoon ci réew mi di jàngale itam taarixu Sénégal ndax nu xam suñu bopp ndax gis nañ ne ñu bari danañ xam lool bitim réew waaye léeg-léeg xam seen bopp wala xam biir réew mi daf leen di xaw a manqué loolu itam
kii bu am solo la boo xam ne des na ko fi jàng mooy kulli dirasat al islamia wa luxal arabia jàng mu am solo lay doon. am na fi nag ay jàngukaayu métier ni ma ko waxoon tudd naa léegi institut supérieur des sciences et métiers de la médecine waaye day bu ñu nee ba ci kaw nag day am ay UFR yu bari yoo xam ne day am agronomie day am wàllu mécanique générale génie mécanique day am wàllu informatique ak wàllu artisanal lañ koy tudde wala yooyu waaye transformation ci misaal lu mel ne màggal gi ñu jublu si li nga xam ne des na ko fi lewatal ci ay gàtt ak ay nag kenn xamut nu mu toll te loolu gis nañ ne der yi daanaka day sànku rek ñu bëgg a wut nag tàggat ay ndaw yoo xam ne dañ leen fi jàngal loolu nu ñu ko mën a wëlbatee ba nga xam ne ëllëg danañ ko mën a jariñoo ci anam nga gën a yaatu ba noppi defal leen fi nag ay liggéeyukaay loolu itam day tax ma dugg ci liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci liggéey suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké yàlla na ko suñu borom fayal lu ëpp ñaar fukki at wala lu ko jegee xalaatoon na fii barab bu ñu tuddee ab zone industrielle nga xam ne këri liggéeyukaay yi la ko tuddee woon xoolal ba nga koy xalaat léegi ñu ngi naan ndaw ñi amuñuy xëy ndaw ñu amuñu luñ def waaye moom ba mu ko xalaatee yàgg na nga xam ne bu boobaa mboolem gone dëkk bi waxuma la dëkk bi waaye Sénégal fu ne la ndaw di jóge si ñëw di xëy wut si fii am xëy loola bañ koy tëral boole woon nañ ci ay centre de formation ci biir nga xam ne nit ki bu ñëwee wax ne man damaa bëgg ubbi fii ab unité industrielle du laaj muy indi jële ndaw fenn di ko indi waaye ci ndaw yi dëkk bi lay xool koo xam ne rek am na kàttanam am xelam bëgg a liggéey ñu yóbbu ko foofa tàggat moo xam lu mu bëgg a liggéey day jël ci gone yi tàggat leen juróom benn weer wala at ñu wëlbatiku nekk foofa di fa liggéey waaye bu mu jamaa bi taxawee day gën a gàttanduwaat loola ndax bu boobaa day tax ñiy jànge ci UFR yi université bi ci faculté yi dañuy mën a def li ñuy wax alternance étude alternance xam nañ ne njàng mu moderne yëpp noonu la léegi jàng ci këyit di dem rek li ñu tuddee théorie daanaka amatul fenn léegi li ngay jàng da nga koy jëfandikoo ngir nga di ko xam nga xam ne booy génn rek da ngay daal di li ñuy wax opérationnel da ngay génn tey daal di mën a liggéey suba bu boobaa léegi ñiy jàng ci université bi dañuy mën a nekk ci zone industrielle bu Cheikh Saliou Mbacké bi buñ jàngee ca faculté ba ñu wax leen ko ñu mën a dem pratique ko fee geneen xéewal amaat opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di taalibe Serigne Touba bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkatee liggéey bi dañoo ñëw ànd ak moom ne ko dañ la cee bëgg a liggéeyal bëgg nag tobbil sonn bopp aw sas boo xam ne nun noo la koy defaral ba jébbal la caabi ñu won leen liggéey bi ni mu tëddee yëpp ñu ne sëriñ bi daaray alxuraanul karim ji ñun noo ko sasoo noo la ko fas yéene defal te caabi lañ lay jébbal fi mu nekk nii macha allah liggéey ba sori na lool defe naa fekk ñaari fan sax dana ci am ay bâtiment yu ñu jébbal sëriñ bi waaye ñoom ñëpp ay industriel lañ ku ci nekk am na ay unité de fabrication wala ay unité industrielle yu mu am yoo xam ne bëgg naa ñëw ci dëkk bi bëgg na fi am ab tànk waaye bëgg na nag nekk ci zone industrielle bi nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké taxawal nga xam ne bu boobaa kon gone yi dañuy jàngi waaye ñoom ñoo leen naan lii lañ soxla luutu ñu def rek ay formation yoo xam ne dañuy def rek lu nekk ñu xalaat waaye dañ daan kat barab man bëgg na maa unité ubbi ab usine ndàngam fii wala ndàngam day dëkk bi soxla na ko wala ndàngam réew mi soxla na ko waaye manqué nañ ci nag ay techniciens bu boobaa université bi di leen former ñuy mën di liggéey fii ñi ci des mën a dem liggéey yi feneen nga xam ne loolu moom dafa mel ne lu nekk rek day nekk waxtoom wala day ñëw ci waxtoom kon jëfi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ji dafay daal di fekki lëkkaloo ji jokkaloo ji ak liggéey boobu nga xam ne mooy yéene doon mébétu Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu bokk ci itam njariñ li nga xam ne daf ko nar a amal dëkk bi mooy macha allah Sénégal yàlla daf leen a may ay ndaw ñoo xam ne nag dañoo am xarañ lool am xel am yomba jox xam-xam kon bu ñu jógee tàggat leen li war ci ñoom ñu def ko dañuy tàmbalee ñoom daal di jariñ dëkk bi waaye dañuy daal di jariñ Sénégal jariñ réew mi te sëriñ bi ñun ne ko fi léegi mu tasawufoon dañoo wax ne ñetti yëf moo tax borom bi subhaanahu wa taala indi ñu ci suuf muy ngir ñu wuutu ko ci kaw suuf nekk ay représentant beneen bi mooy ngir ñu jaamu yàlla ñetteel bi mooy ñu dundal suuf waaye bu ci nekk nag ci xam-xam lay tàmbalee bi mu nu bëggee bind dafa mel ne dafa wax ak malaayka yi ne leen damay bind ñoo xam ne ñoo may wutu ci kaw suuf ñu ne ko xanaa bu boobaa ñun lay doon ndax nun ay bindeef lañ yoo xam ne sa ndigal rek la ñuy jëfee loolu def loolu la ñuy def duñ def sax la ñuy tere mu ne leen nag man maa xam lu ngeen xam daal di bind sunu maam aadama waaye ba mu ko bindee itam da ko jàngal xam-xam wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamu waaye lu mu ci teg wa allama aadama al asmaa kullaha
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. kon li tax yàlla yow indi nu fi moo tax nu wóotu ko ci kaw suuf nekk représentant waaye borom barab bi ni mu fonke woon doomu aadama ni mu fonke woon xale kon loolu misaal la ci suufiyanke yi ni ñu fonke nit ngir li tax yàlla indi ko fi mu nekk kuutaayam ci kaw suuf. ñaareel ba muy ñu jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni waaye jaamu yàlla itam taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni xam-xam day daal di duggaat foofu waaye ñu ngi fii ci jàkka joo xam ne Cheikh Salih moo ko fi tabaxoon alhamdulilah. kon loolu lu ko gën a symbolique wala lu ko gën a firnde ci jaamu yàlla gi nga xam ne mooy ñaareelu ponk bi suuf yaa ngi koy wax ne moo nu fi indi mooy boobu. ñetteel bi nag mooy nu dundal suuf huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha yàlla def na bind ngir nu dundal suuf. dundal suuf nag mooy xéewal yi nga xam ne yàlla def na ko ci kaw suuf ñu mën koo jariñoo ñu mën koo tàggat ba te tàggatal nañu ko ba noppi sax ba doomu aadama mën koo jariñoo. huwa allazi saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma huwa allazi saxara lakum ma fi l ardi jamian boo ko topp ci alquran yu bari la yàlla daf noo tàggatal lépp lu nekk ci univers bi yàlla daf ko tàggat ngir doomu aadama mën koo jariñoo ngir mën a accomplir mission boo nga xam ne mooy ñetteelu ponk yi suuf yaa ngi wax ne moo tax borom bi subhanahu wa taala indi na fi. kon ñett yooyu yëpp dafay daal di daje ci liggéey bi tax defe naa ne kuy joxe misaal ci liggéey itam mën ngaa joxe misaal ci borom pàkk bu tedd bii muy Cheikh Salih li nga xam ne def na ko ci yar def ko ci jàngale def ko ci liggéey def ko ci fonk doomu aadama teral ko loolu mooy li nga xam ne mooy tënk liggéeyu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy ahlu tasawuf li nga xam nañ ne loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala bindeef te loolu koo xool ci njabootu Cheikhul Khadim gi radiyallahu anhu moom ngay gis ci moom koo xool ci nga xam ne ñoom la defar ñoom ngay gis ci moom waaye misaal mi gën a jege mi gën a wér gën ko gën nekk barki démb mën nañ ko wax ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. kon xam naa ne du ma guddal ndax waxtaan xaju fi Serigne Cheikh Makhtar ubbi na dama doon joxe misaal rek ci njariñ loolu yi nga xam ne mooy yar bi nga xam ne mooy daaray Cheikhul Khadim buñ daaree waxee daaray Cheikhul Khadim mooy daara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy système wala mooy modèle éducatif l'islam mooy modèle éducatif bu murit lu ci nekk ñu mën ko wax teg ci sunu loxo ne mi ngi nii mu tolloog jamono fu jamono toll nag mu toll fa jàngukaay bii xam ngeen ne mboolem njabootu sëriñ bi ni ma ko waxee ci lañ nekkoon waaye Cheikh Abdoulaye Lahad moo ko fi bàyyi woon mu toll nii tey bu fi nekkutoon ku ko bëgg a def fu sodee lañ koy def waaye gis nga jóge fi wutu Cheikh Salih ba ci Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Sidil Mokhtar ñoom ku ci nekk def nga ci sa Pastef def ci sa yéene Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw yeggale ko fii ci Cheikh Mouhamadul Fadil dégg naa bi jamono jumaa ji yeggee dafa waxoon ne sëriñ bi fii lañ tollale la fi fu nu toll rek ak toll fa ak yow fu nu ak itam doxeek noonu ci yow kon fii la liggéey bi toll fii la ko mag ñi indi woon lim mën a indi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha ci boppam daf ba muy waxtaan ak ñun ci lim bëggee liggéey bi daf nu koy leeral daf ne dafa bëgg nu génne nit koo xam ne day xam diineem bu wér a wér a wér doon jullit xaqan doon taalibi Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér waaye doon nit koo xam ne itam day xam mboolem lu aju ci diine waaye lépp lu jamono laaj day daje ci moom mas nañu jox misaal ci ko xam ne dafay doon imaam joo xam ne moo war a jiite ci jumaa ji tey waaye moo war a opérer ci hôpital Matlaboul Fawzeyni xam na waxtu wa nga xam ne fa la opération bi war a yem mu war a ñëw jiite ci jàkka delluwaat foofu wala mooy ingénieur de conception boo xam ne ci liggéey ya gën a xarañ lay nekk waaye bu waxtu jullee mooy jiite ci fa mu nekk ak njabootam kenn du ci laaj yi diine fenn waaye fu waaye soxlaa diine mën a ñëw ci moom mu xamal la ko waaye nag dañ koy nàmputal suuxat ko ci moom ba mu seey ci moom ba mu dund diine nga xam ne duutu mën a def dara loo xam ne lu lislaam tere la duutu mën a def dara loo xam ne jubawut ak ndigali Cheikhul Khadim te mooy ndigali borom bi subhanahu wa taala loolu nag modèle la boo xam ne addina bi yëpp ko soxla jàpp naa ne bu taxawee ñëpp danañ ko mën a jëfandikoo waaye istimraariya la rek mooy li fi Serigne Touba indi woon kon ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yeggale ko ci jàmm te bokki taalibe yëpp mën ko àggale ak moom di delloowaat sunu siyaar ci njabootu borom barab bi di ñaan sunu borom fayal na ko di jottali cantu Rawdu Rayaahin gi nga xam ne wax naa ne moom alalama waaye Rawdu Rayaahin gi nga xam ne itam moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati liggéeyam bi teg ko ci seen loxo ñu ànd kook bokki taalibe yëpp ba yàlla dogal mu toll fii ñu ñaan mu yegg ci jàmm ak salaam te xam ne nag ñëpp ko ànd ak moom ni ma ko waxee woon ñi am xam-xam buñ mën a joxe kenn ku ci ne joxe nga sa xam-xam ba nga am lépp ngir yàlla te nangu woo benn koppar jóge ca ci saayir ñëw ci yow ndax xam nga ne loolu nga doon ñaan mooy foo mën a xëyali Serigne Touba ñi yor ay koppar itam te mën koo jébbal Serigne bi lépp xam nañ ne fee la leen ko defal
ñi nga xam ne am nañ doole mën a ñëw tobbi seen sasi bopp itam kenn ku nekk ci ñoom ñëw na tobbi sasam joxe naa ci léegi misaal ci opérateur économique yi nga xam ne ñoom lañ tuddee tariqatul muridiyya mën naa ci joxe Touba ci misaal ci mbooloo bi ñu tuddee Touba ci kanam mën naa ci joxe misaal ci mbooloom ñiy liggéey ci dëkk bi te sasu fa ay sas ñoom itam mën naa cee joxe misaal ci Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne bi mu defaraat miir bi ñëpp dañ doon wax naan bi fi nekkoon xëy nag mëne su fee def lu ko kii waaye mbirum Sëñ Tuubaa moom mel noonu amul tànki gannaaw mën naa ci joxe misaal itam ahlu suada nga xam ne ñoom it ay soxna lañ yu sasoo toggukaay yi tudde ko waa ñi maam jaara yi ak mboolem ña nga xam ne ña nga fay def ay yëngutu di ñaan jataay bi yàgg lool sunu borom fayal nu sunu jàmbaar ji ci taas ñu ci barkeem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex